fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million war na mat 1,80 million francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la Fonds monétaire international Banque mondiale BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque ñëpp dëggal ni bor bi am na ay document taxaw firndeel ko ay nit mën a taxaw fii Sénégal parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am ne bor boobu amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi kon